jërë ngeen jëf mbokk internet ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax di leen ziar di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaan way dawlu suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana fi daw si ñu feebar tëdd si hôpital yi si kër yàlla na suñu borom fëgg seen bopp rawatina caabi féetee ginnaaw yàlla na suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàq ko Sambour in ba fi mu yom rek 14 régions yi fépp fu détenu nekk rek ma ngi lay ziar bu baax a baax jox sa wàccuwaay di waan Cap Manuel Sambour 15 booy fa nekk yëpp bàyyuma kenn maa leen di bëggee bu baax a baax di leen ziar di jox seen wàccuwaay ba di ñaanal suñu borom si grâce bii ni yàlla na suñu borom boole leen si ñoom tamit at bépp détenu boo xam ne sa wërsëg nekk na si grâce bi rek yàlla na suñu borom sutural la kattanal la ba nga dellu si barke alxuraan di bëggee waat ñëpp di ziaraat ñëpp tey ñu ñëw fii na seet si fi xale champion ndaanaan dafa am si lu mu jugee soo ko ñëw lit avec frappe ci loolu la ñu njëkk a waxtaan di ziar na man la nga delloo ça va nga yokk kàddu bi nañu baale nga nuyoo maa nuyoo yëpp waa Liberté 5 bopp ba koñ si Cap yëpp maa ngi nuyoo ku nekk di nuyoo gars yi toog fii yëpp maa ngi nuyoo waa Casamance yëpp waaw la nuyoo yow tamit ak sa frère boobu waaw. ñu xool si làmb si drapeau chef d'état la ñu jiitu lan moo la yóbbu Tamba nga compétir drapeau chef d'état. non parce que boo gisee ma dem Tamba daf ko jaral dama bëgg a wonewu quoi waaw ma wonewu gars yi am na xale bu war a jóg am na xale bu nekk di ñëw quoi si yoon xale bu nekk di ñëw si yoon pour gars yi bet ma xel waaw. bii mooy sa première participation. waaw bii mooy sama première participation. nga ñëw dem plus de 100. lu waral loolu. boo gisee noonu parce que man du ma ragal sama morom góor man nag bëre boo mun bëre may bëre village ay bëre nii comme dëkk ay dëkk musuma bëre ak sama morom ay ponkal rek lay bëre lay song man du ma ragal du ma dellu ginnaaw. ñu xool si drapeau chef d'état bi plus de 100 kilos yi gisoon nañ fi ku si mel ni fils de Batlenski ku si mel ni Mamadi Ndiaye ku si mel ni Ndiol Waalo bari woon ngeen si plus de 100 kilos yi plus de 120 kilos yi ñen nga si laalanteel. non ñu ma laalanteel moom Mamadi Ndiaye laa gën a xam foofu mais ñeneen ñi xawuma leen. non moom yàgg na di ko xam yàgg naa parce que sama mag la sama grand la moom xarit dafa xaritu ak sama mag Boy Kaza waaw Boy Kaza moo tax ma xam ko. xam nga Mamadi 2003 la nekk si li simple ba léegi. non mosuma ko xam mais mbër xam naa ne mbër bu yàgg mbër bu mag la quoi yàgg na si arène bi. nga daan Mamadi Ndiaye ci drapeau chef de l'État su ma jumul fils de Batlenski moo la daan. waaw moo ma daan waaw. ak Sele. waaw ak Sele ak beneen gaayan bi mooy 3e place bi bu Dakar mooy équipe Dakar la nekkoon équipe Dakar la participé. waaw moo ma daan waaw 3e place bi. waaw. nga daan Mamadi Ndiaye. waaw. fils de Batlenski daan. waaw fils de Balla moom par kii quoi par équipe wala na ma daan waaw waaw. Sele daan la. demi-finale. individuel waaw. Sele daan la lan la def. non Sele moom man maa yaakamti yoon 3e place man maa yaakamti waaw damaa yaakamti woon damaa yaakamti rek waaw mais beneen yoon du ma yaakamti damay jël sama temps te man du ma xaar non man mbër dama lay wax lu ma xam ak lu ma jàng ak sama entraîneur ñu ma jàngal ñoom Isabelle waaw ñu ma jàng waaw ak ASEF ñu ma jàngal ASEF Diédhiou waaw mais ñu ma jàngal adversaire bu ko xaar mu déglu boo ñëwee rek bëre rek loo am rek nga jël dem waaw xam nga bëre drapeau chef de l'État bokkul comme bëre Sénégal nii 3 ëpp jël waaw man loolu moo tax waaw 3 minutes ba pare loolu man du ma xaar mbër du ma ñëw nii ne kii nii lay bëre déedéet man damay ñëw rek waaw. ñu xool par équipe soo xoolee poule bi ngeen jàll poule de mort la poule de mort ngeen jaar moom est-ce que bi ñu tiragé ngeen am poule boobu est-ce que méttiwul si yéen. non xawoon na compliqué mais après dañoo xool ñeneen ñi gérer ñu xool lu ñu ko gérer quoi mais yàlla daf ñu musal ñi jël suñu poule 2e mais dañoo bëggoon ñi gën a sori foofu mais xam naa ne beneen si yoon dañuy gën a taxawaa si loolu quoi. waaw première participation waaw. docteur indi la ak ñeneen est-ce que xam nga docteur jamono bi mu ñëw drapeau chef de l'État. non docteur mosuma ko xam jour boobu laa ko xam
jour boobu laa ko xam waaw jour boobu laa ko xam waaw jour boobu laa ko xam ba pare ku baax la nit ku baax la ñoom ñëpp waa Tamba nit ku baax maa leen di nuyoo ñoom ñëpp waaw ñoom ñëpp waaw. première participation drapeau chef de l'État nga ñàkk demi-finale par individuel ñàkk quart de finale par équipe ñàkk 3e place individuel ba tey lan la def si yow. non non am naa médaille am na ay médaille mais loolu ak vrai sportif boo ñàkkee waroo mer da nga war a defarwaat taxawaat bu baax nga gën a liggéey waaw pour nga woneew noonu la. waaw Fodé mi ngi noonu gannaaw bi ñu jógee drapeau chef de l'État bi ngay dem da ngaa yóbbaale avance bi wala bi nga ñëwee nga jot avance. non jëluma avance sama combat bi waaw combat bi dama kaa jël bale ma dem de compétition bi ba pare jëluma avance. da ngaa dem compétition ba ñëw. waaw soo ko jël avance bi. jëluma avance waaw man maa liggante rek waaw sama copain yëpp ak sama rak yi sama mag yi nekk fii ñoo ma taxawal. xam nga adversaire bi nga jëloon est-ce que xamoon nga ko Gris. non mosuma ko xam ci biir géew bi jour bu combat bi laa ko soog a xam ne kii sama mbokk la waaw. lii contrat rek moo ñu boole papier bi rek waaw papier bi rek papier bi moo ñu boole. ñu gis nga daan ko taxaw di laaj ñu nga xam ne est-ce que bi nga sa yaram moo tàng laaj leen wala sa xel moo nekk si ñoom. sama xel moo nekk si ñoom du affaire yaram mais loolu dama kaa yàgg di wax bala ma am combat boobu bala combat bi taxaw dama laaja di laaj kooku Laurent man Laurent laa soxla dama nëbët say mbokk duñu la si dugal nag. déedéet man. non kenn dugal man ma dugal sama bopp. dafa mel ni duggoon na fi barki Demba Ndiaye. gis nga. kan Laurent gis nga sportif doo xaar keneen ñëw ne la ni da ngaa mun yaa war a woneew boo woneewee yow mi sa jëm bopp da ngay dem ba xam ne man lu nekk sama yaram mun naa yaa war a jëkk a wóoru sa bopp ba keneen wóolu la mais Laurent man dama kaa bëgg du mu nekk di bëri wax yi nii mu takk ngem ñoo ñu taxaw. avance Laurent bu ñëwoon pare nga pour jël ko. même 100 francs bu ñu ma joxee 100 francs ñu fay ko 1 million damay bëri ak moom. sa diggante ak moom sa diggante ak Laurent lan. bokkuñu dara. lamb ak ni mu toll. plus de 6000 licenciés nga cité si benn nit. non man xam nga problème nit sportif waroo bëri wax. lamb nag il faut ngay wax. non. xanaa gisoo tubaab yi da nga gis tubaab yi di teg si kii bi di wax. football at yee bokkul. am na tubaab yoo xamante ne ñuy bëri. am na tubaab yoo xam ne ñuy bëri ñuy def comme fii bëri suuf bis ci kër mais du ñu toog si te ay net yi di wax loolu dama laa soxla de loolu dama kaa soxla nag de du wax may dama doon wax gars yi looroon naa sax ñu ne ma looroon du la jël looroon la jël bu mu jël dafa ragal man góor la moom góor la ñaari loxo moom ñaari loxo. du jël budul Laurent am na yeneen adversaire yoo xam ne war nga mën a bëre ak ñu. non instant Laurent laa soxla fu ma nekk nii Laurent kese laa soxla may ma sens rek xam nga mbër boobu bu njol boobu bu daan Modou Anta mu ne Modou Lo may ko sens man tamit Laurent may ma sens. Prince loolu la wax mu ne Modou Lo may ko sens man léegi Prince may ma sens waaw Laurent may ma sens Laurent moom dafa ragal dafa daw combat bi. moom saison ñaata du bañ. du bañ xam naa daf may jël parce que man mënu ma dara tapet la man taabel la xam naa daf may jël mënu ma bëre de damay jàng waaw damay jàng li foora rek man xale bu ndaw laa 99 laa juddoo 99 waaw si kaap mosuñu am mbër maa ngi nii soobee yàlla déedéet ñu football rek la ñuy xam football basket ak boxe ay yooyu athlète yooyu nga xam mais mosuñu xam mbër waaw ñu soo am mbër. nga nekk seen mbër xam nga li ñuy xaar si yow kon. non xam naa ko bu baax waxuñu ma ko de mais man xam naa ko
su ma tase ak grand yi ak paay maire yi buñ ma xoolee xam naa ne maire bi lii la ma yéene paa boobu lii la ma yéene xam naa ko. nga ne Laurent waaye man dama gis sa digganteeg Fils de Ibou. Fils de Ibou kooku xaw ma ko mais xaw ma ko non su ma ko gisee ma xam ne jar na ma ko dinaa ko jël mais lu ma gën a bëgg man Laurent laa bëgg su ma nekk nii Laurent laa bëgg. yow sa diggante comme muy combat ñun dañoo daw loolu noonu déggoo ma de Liberté 5 lañ dëgg barki leeru alxuraan ragaluñu loolu sax ca daw bu nee da ngay jël ah problème rola lamb amul xarit amul mbokk dañoo takk suñu ngemb ñu takk seen ngemb dem ba ci biir kon xaalis mayente xaalis la quoi barki leeru alxuraan waaw loolu kii joolaa la kii ceddo la kii bu la nee tapetul loolu rek ñun laa la wax suñu fit dal na parce que ragaluñu loolu barki leeru alxuraan bu ko nee loolaa naka may saas mu xool bu bañee garaawul parce que fii nii ñun déggoo ma de ku ñu ragal rek daa fekk daa tapet nga voilà mooy loolu noonu bu ko sa ngeemu laal suuf te bii ceddo la barki leeru alxuraan rawuñu sax yota bii laa ceddo sika bi kese yéen gars yi ñu ngi la dugal. dama la xaaral du dugal de xaaral ma wax la xam nga problème bi mooy lan laaj ñoom ñëpp sama entraîneur boo ko laajee da lay wax dama kaa wax man combat sama jour bu may am combat bu taxaay su ma daanee Laurent laa soxla su ma ko daanee ba pare damay bàyyi làmb Laurent man maa ko wax. moo la dugal si làmb. moom kese moo ma dugal si làmb suba bu neexee sax man fekk ko koñom ñi mayee ko gratuite même mu ma fee fukki dërëm damay bëri ak moom. man damaa bëgg a xam gi sa diggante ak waa jàmm gën lan la laa bëgg a xam. jàmm gën xaw ma fa musuma fa dem. non xam nga sportif équipe bu nekk day am équipe bu xamante ne bu tasaak moom da équipe joueur yi ñuy kontaan même nawetaan sax boo gisee équipe yi nga xam ne comme sa koñ day tasaak beneen koñ bi ni kontaan waaw man loolaan yow. kon da nga bëgg def sa bopp Barça Real. man Real laa supporté waaw Barça la. yaa ngi dégg ñun dañuy foo rek lamb la quoi. yaa ngi amul foo de lamb amul foo. déglu ma fii rek déglu ma si mbaañ laa lay wax bàyyi ñu si nit de mais xoolal. Serigne Ndiaye la ko bu pëccee ñëpp lay taxalaa ñëpp lañ soxla ba ñu nit ñëpp ku ñëw xaj na si laa la wax nii ay Laurent Liss Ndiago na ñëw si boppam nga naan man Laurent yow Liss na ñëw si boppam. ma ne la genre man sampu ma nil de comme maanaam sampu nil ñun de lu ma lay wax si maan laa lay wax daw ñun ragaluñu bu ñu ragaloon duñu la naan ay lii barki leeru alxuraan laa lay waatal ragaluñu billaa wallaay tallaay ragaluñu bu dee fit rek ñu ak moom Sicap lañ dëkk déggoo ma de Sicap lañ dëkk fii koo fi naan waxuma Sicap Mbao de Sicap liberté maay bëggee nag ñëpp biir liberté kapsi bi yëpp barki leeru alxuraan daw ñu si yotaa nag voilà dégg nga loolu. instant boo li ñuy wax sama cousin li ñu ak sama rak yi ak sama mag yi nekk fii yëpp sama frère li ñuy wax dëgg la man du ma ragal sama morom góor. waaw am na ay ñu may jàppale kay am na ñu may jàppale parce que sama koñ bàyyi ñu ma ginnaaw. non bu soobee yàlla xam nga premier combat gars yi xamuñu ma bu baax. premier combat mais xam naa deuxième combat mooy dàq. waaw fii gisuma ku bon fii Liberté 5 yëpp ñoo baax ñëpp ñoo baax ba pare dañoo déggoo benn ñun nii la benn la dañoo dégg loolu moo ma neex. bilaay Ouzin moom
mënuma ko fay parce que moom ma tëgal combat moo tax nit yi xam ma kay ñaanal bu baax a baax bëgg naa sax mu tëgg ma combat man ak Laurent sax bëgg naa ko waaw bëgg naa ko ñaan naa ko sax. su ma déggee sax Ouzin moom nga am comme promoteur boo xam ne moo la njëkk a jox combat. waaw bëgg naa mu tëgg ma combat man ak Laurent su ma paree su ma neexee ma bàyyi bëri. kon su ma déggee sax ubbil nga sa bopp promoteur yëpp. lépp buntu yëpp ubbeeku na yëpp maa ngi nuyoo sama grand bi Uba maa ngi koy nuyoo bu baax a baax yëpp maa ngi nuyoo sama booy yëpp sama benn booy rak Julien njaago bu ndaw dëgër bopp ala buy neex moom sonn ak magom Badu ak gaay yëpp nekk Badu ñoom gaay yëpp ñu ngi nii desaluma kenn waaw maa ngi nuyoo sama rakk yi yëpp sama mag pap yëpp maa ngi nuyoo waaw maa ngi nuyoo waa Oussouye waaw yëpp waa Bulingoy waa Sindian waa Djilakunda waa Tëllum sama dëkk yaay waa Kañuut maa ngi nuyoo yëpp bàyyiwuma kenn maa ngi nuyoo sama waa écrit suñu kos bi waa Nuwaarul maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw Nuwaarul sama grand la sama lépp non du pas maa ngi nuyoo Mbappé Pierre maa koy nuyoo bu baax a baax waaw joolay nag bàyyiwuma kenn di saafi anosan di saafi anosan waaw akana a joola di saafool joolaay jukku joola ku bàyyi ku kattom bu sol di gi jóg waaw di saafi anosan Casamance bagut an di saafut Casamance pooyo pepe di saafe yow ma déggee sa wax sant nga ñëpp. po bi pe yëpp laa sant yëpp bàyyiwuma kenn waaw ñu ngi lay remercier bu baax ah bu baax a baax bonne continuation. merci maa laa ñaanal tamit nga am jàmm ak salaam waaw ak sa cousin bi ngeen liggéeyal gën a am ay kii waaw. mu ngi noonu. maa ngi nuyoo Toussaint bëgg naa su ma amaatee combat mu jàpp si combat bi bu baax a baax waaw nuyoo sama cousine Yvonne ak Fadel maa ngi nuyoo Fadel ak Uba waaw maa ngi koy nuyoo bu baax a baax bilaay yëpp ak koñ bee ci kaw du ma liimal waaw fee côté bee du ma wax seen tour quoi waaw maa nuyoo yëpp maa nuyoo yëpp waaw maa nuyoo Njuga sama rak sama kës xarit la Njuga maa koy nuyoo bu baax waaw moom jàpp na si combat bi sama morom la mais jàpp na si combat bi wallaay ba pare maa nuyoo booy koñ bi Liberté 5 parce que keroog bi combat bi taxawee rek nelawuñu ba jour samedi bi nelawuñu dimanche bi nelawuñu ñuy sooga ni xooleen seen bët ndax man xamante rek ak baax yi nii rek moo def nii waaw dina sooy Fodé mu ngi noonu drapeau chef d'état lañ xamante man ak moom ci équipe lañ xamante te docteur moo tax ma xam ko di lancer benn appel si équipe bu Tamba bi dina wax ne bañ soxlaa 120 kilos dafa bàyyi léppam demal leen kon nañ koy gersu bu amee combat arène autorité yi nekk Tamba nañ koy gersu ndax am na ay bonne volontaire yu nekk Tamba nañ koy gersu même bu dee ñaari bolok ba ñetti bolok ñu koy jëndal ndax ku bàyyi région yëpp ñëw compétiral la sa drapeau chef d'état ne 14 régions mu bàyyi région yëpp ñëw compétiral la kon waa Tamba nañ koy gersuwaat bu baax a baax buñ ne drapeau chef d'état jeex na rek pare nañ ci moom déedéet ndax suba am na gars yi nañ koy gersuwaat bu baax a baax di bëggee waa Liberté 5 bi mu nekk nii di wax gars yi nañ ko jàppale xam ne mbër la ndax maa daan Mamady Ndiaye drapeau chef d'état doy na way maa dem demi-finale man ak Sélémélé caatu Ayda moo ma daan fils de Batlen Siki rek ñi ko daan ay champion lañ moom mu daan champion ndax maa daan Mamady Ndiaye rek doy na way waaw di bëggee waat ñëpp di ziaraat ñëpp di bëggee Baye Ndiaye moteur di ko bëggee bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàccu waayam bu tout droit lay doon ba poste ay Fodé doxal ñu dem